mbokk yi maa ngi leen di nuyu man la sergent chef Baldé eaux et forêts bu Boy Nguel maa fi ñëwoon tey journée de reboisement président Ibrahima Dia moo ma fi wóolu woon ak ñu mu àndal pour ñu ñëw fii defal leen benn reboisement bi nag andi nañ fi 250 plants am nañ 200 plants yoo xam ne ombragé la yoo xam ne pour ker la ak 50 yoo xam ne fruitier la yooyu lañ leen andil fii def nañ ci école bi def ci jumaa bi def ci hôpital bi léegi yu ci des dañ koy distribuer ci kër yi ku soxla bu demee ci président bi mu jox ko mu def ko ci kër gi vraiment ñoom lu ñu def fii c'est ñoo ngi leen ci sant di leen ci gërëm te loo xam ne def nañ lu rafet tamit ñëpp rafetlu nañ ko voilà ci problème àll bi vraiment ñun waa eaux et forêts dañ leen ciy jàppale parce que nit ñu bu la woolee wax la ñun dañu leen bëgg a jàppalante si ñiy yàq àll bi dañ leen siy topp rek jàppale leen te gunge leen tamit waaw te gunge bi tamit ñoom dafa am limite bu ñu wax ne ñun dañuy war suñu association ku ñu fi jàpp ñu def seen loi bopp loolu santuñu leen ko ku ko def bu ñu leen porter plainte ñun suñu yoon nekku si il faut mu leer tamit parce que nit bul wax damay aar di def sa loi bopp te loi benn la loi bi eaux et forêts moo ko yor ñoom bu ñu waxee dañuy def seen loi bopp rek dañuy andil seen bopp problème parce que tey civil ak civil boo ko waxee jàpp naa la fayal lii mun na la wax yow yaay kan lu tax may fay bu ma fayee da nga may jox reçu loolu yëpp amuñ capacité boobu waruñ ko def buñ gisee pour ñu yombalal ñu suñu liggéey buñ gisee nañ ñu signaler ñu def lu yoon war. bon man lu ma leen di digal c'est très simple jëmbat bi neex na kii na yomb na mais lu gën a jafe li mooy toppatoo bi nañu toppatoo garab yi pour bu ñu fi ñëwaatee ñun ñi defoon fi garab yi ñu mun a bëgg ñoom ñi seen jaloore lay doon parce que zone bi yëpp mun na leen topp si loolu bu ñu defee lii réussir yeneen village comme que kii bi dafa yaatu association bi dafa yaatu bu ñu déggee waa Lewa def nañ lii réussir na déwén ñi def ko si beneen village noonu ba village yëpp yu bokk si fédération association bi ñu mun a jot garab lu rafet la voilà.